السلام عليكم بوقت سكتاتري السلام عليكم جاني دي بيجي ان ايميشن دو لاها تي لا باتا ني ني في ني سكر بي 3 اخ سونو غراب كوش نكاي كوش موسى جالو تي نك داني واتاني اسبورت اف بوليتي كوش ما لا ني ديرشا واه وعليكم السلام غراس ما لا دولي زيارو باخ دي لا دالال في تي دابا فيتنس ويلنس كلوب سكر بي 3 غناو ريزيدنس لي مامون واه ا بليزير نغا باسكو واخ دغ يالا guidin def émission yagna mais franchement buma fatlu ko ay 2014 2015 sama début ci protéine vraiment yene ma jappalé won quoi tété ma ñaan def émission yi nice wa di nuyu sama jalbar cheikh omar wa mi mi dama daw europe wa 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 cheikh omar xam na dem france ak tok ak tagi da na war mais grand ci gam lool na mo tan mais la ta lool grand dina né tay dañ ay bi sal sal naka sal fi naka sal bi mi ngi dox waaw salle de spécialité de musculation parce que ngay def wala waaw galas salle bi de fi sacré 3 muy dabar fitness wellness salle bi mën na moy sama deuxième salle ok waaw na amna salle HM Grand fala doré di len nuy ñom ñep ñew fi sacré cœur yaatal ko salle bi du musculation kessé salle bi danaka damay def lepp damay def fitness damay def mise en forme damay def amaigrissement damay def prise de poids damay def tamit massage massage waaw damay def tamit box box yu dum koy def taekwondo bi tamit mi fi taekwondo waaw dama ko yatal wax deug yalla kon mën na nek sal bi sal bu mak la waaw sal bi mom sante yalla grâce parce que jeun na fexé ba dal may toucher fepp dal waaw pour ku ne dal mën se gis sa bop mang koy jeun légui grâce sun premier question moy lan moy protéine waaw grâce protéine danaka numa koy waxe lek la waaw manam amna lek yo xamni nit da ko war di lek legui nak au fur et à mesure muy xawa bari muna dérager nit ki ok ci ci côté sportif bi lay waxe lu mel non motax ñom ñu défar ay produits tudé ko complément alimentaire waaw protéine nak dafa bari façon protéine dafa bari façon protéine famille bu yaatu la waaw ok bari na bari na bari na bari na ay xétu protéine yi gaay di wax protéine fekk né du sa protéine ok waaw mo tax lool boy na ci marché quoi est ce que protéine yépp ap qualité quoi waaw man na xam yalla dafa def nak buma tambalé ba légui man produit américain rek lay jaay américain waaw man produit américain rek lay jaay parce que momay frère yi nek fofu ñom buma défé samay odo ñom ñomay jappalé ba bagage yi ñew sénégal ok waaw motax nak man côté bobu mom dama ci xawa bay sama wa dal ok waaw di yam ci produit américain kessé waaw nan protéine lan ma ñëw ni protéine protéine lan lay def ci sportif waaw protéine galas bëñ lu mu def ci sportif rawatina bo xolé yaramu nit 20% yi protéine la ok mais bo xolé ci mbiré musculi 75% ci musculu nit protéine la ok waaw motax protéine dafa am solo protéine nak mën nga ko am ci poudre comme mën nga ko am ci lekk waaw mën nga ko am ci aliment par légui bo xolé par exemple tay ji képp kuy sport dafa am objectif bu tax muy dem di sport mais képp kooku nak nga xamné dafa am objectif am dafa am nu mu wara jëlé protéine pour mu mën ko jëriñ waaw parce que protéine am na do ko jëlé n'importe quoi dédé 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 ko ci nan la wara jëlé protéine waaw protéine nak glace même ka tok ci kër ga sédentaire sa dafa jël protéine ok waaw kooku non par exemple tay ji mom lu mu wara jël moy 0,8 g ci poids ti poids mom la wara di jël par jour parce que protéine nga wara jël par jour waaw du question damay entraînement rek non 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 gaay bari ñu nane protéine motax dama lay expliquer ke expliquer wat parce que protéine da ngay xol bu re sportif bi ci sa poids du corps da nga wara jël 1,5 g ba 2 g pour si sa manam li nga soxla sa consommation journalière nga jël sa poids par exemple man 100 kg lay def ma multiplier ko par 2 g non lañ jël protéine par exemple tay ji ku jigen kuy def 55 kg ko xamné 55 kg lay def par exemple tok ci kër ga deful dara koku boko multiplier par 2,8 mom mi ngi wara jël 44 g de protéine par jour ok waaw comme protéine ñepp ko wara jël ñepp ko wara jël waaw ta tamit waaw dafa am ño xamné xam tay ji ñun duma né yag nañ ci yagu ñu ci mais bok nañ ci peigner yi sample protéine ci sénégal waaw dimbal nañ doom adamay ba ci bari fu nañ ibn nañ boutique du lu bon parce que bu nekkon lu bon tay ji duñu bayyi ku nekk ibi sa boutique tay ji bo xolé dekk bi yeb boutique protéine la parce que lu bax la mais nañu gëssu nañu jang
ba mëna xam nuñ koy expliquer doomu adama bu ko jënd ci ñoom nuñ ko war a consommer. Waaw parce que tey do leen gaay. Waaw parce que tout excès est nuisible. Waaw dans la ville auprès des tours. Waaw dëgg la kon kootin mun na ne maka ndaw góor ak jigéen ñëpp ko war a jël. Ñëpp ko war a jël. Ok ñëpp ko war a jël. Mais kootin est ce que kootin am na effet secondaire. Waaw glace protéine am na effet secondaire. Ok waaw. Lan mooy effet secondaire. Effet secondaire mooy tey jii boo koy jël te xamoo noo koy jëlee. Di ko jël n' importe comment. Ëllëg dina mos a ñëw muy la loraange. Ok waaw. Même médicament yi si pharmacie bi sax. Mi ngi mel ne waaw mi ngi mel ne boo demee pharmacie rek jënd garab boo xam ne yow laajte woo nu ngi koy jëlee. Foo war a jël benn nga jël fa ñett wala ñaar. Ah bu yàggee nag wax dëgg yàlla li ngay ni loraange si yaram. Ok waaw. Kon daal effet secondaire yi am na mais ça dépend si consommation bi. Si noo koy jëlee rek. Ak lu la tax tamit nga koy jël parce que mooy li may wax tout le temps ku nekk sa objectif. Tey jii kuy def prise de masse dafa am lu mu jëlee protéine. Kuy def sèche dafa am lu mu jëlee protéine. Kuy def remise en forme dafa am lu mu jëlee protéine. Même ba ca toog ci kër ga koo xam ne entraîné wu deful dara koo xam ne moom sport sax mos koo def. Dafa am lu mu war a jëlee protéine. Waaw. Ndax bu ko amul si lekk bi tamit kon yaram day manqué. Day manqué waaw. Ok mais gannaaw kootin comme li ngay waxee kootin yi bëri na am na yu jugee Etats-Unis yu jugee Dubaï yu jugee fu nekk. Mais nay dab ba xam ne kootin bu baax. Waaw dina jafe nag galas parce que xam nga gars yi léegi dañuy royo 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 ba mujj bi. Yow pour nga xam amelaay yi sax. C' est tout à fait un problème. Ok waaw mais lu gën a wóor daal mooy ka ca nekk fa nga dem di jënd jëye protéine. Te gis ne mosoo am benn gàllankoor. Kon ne di fa dem di jënd. Ok waaw parce que tey man mun nga dem changer fekk kooku du jaay comme lu Moussa di jaay xëy na mun na yombalee ko Moussa. waaw parce que tamit Moussa nu muy def ba indi protéine moom moo ko xam. dëgg la waaw parce que tamit Amérique tey jii ñëpp xam nañu seen lépp cher. waaw barigo yi cher na ñu ñoom indi barigo par exemple ay $100 léegi mu ngi dem ba ay $120 $150. foog kon prix protéine yi suñu bagage foog mu am lu ci tegu. léegi nag boo nee Moussa dafa cher le. xaw ma dem seeti Demba. te Demba ah Moussa xamul fu Demba jëlee bagage. dëgg la kon nag bu la Demba jaayee protéine. waaye sa protéine mu mun garanti. ah waaw man moom sama bopp laa mën a garanti wax dëgg yàlla. léegi naa léegi looy conseillé looy conseillé gars yi jël protéine pour ñu bañ a am accident. waaw nañu conseillé ngay dox surtout sportif yi quoi yan conseillé nga leen jox. waaw sportif yi am na yoo xamante ne dañ naa ñoom duñ jël protéine. waaw xam nga tey jii galas c' est pas forcé nit ki dem jënd boîte protéine. parce que bu dee am na lekk bu doy këram. bu dee mi ngi suivre régime alimentaire am à l' heure. parce que tamit mooy lu may wax tout le temps ku nekk sa objectif. ku nekk ak ni nga war a lekkee. parce que kuy def prise de masse bokkul ak tamit koo xam ne day def amaigrissement. bokkul ak kuy def remise en forme. kooku tey jii wàll lekkam bu ko mënee respecté. di jël aliment yu méngool ak régime am. kon kooku jarul sax mu jël protéine. mais bu ko amulee te amul jot bi. mun na jël protéine compenser ko parce que protéine complément alimentaire la. ça complète l' alimentation. waaw bi nga manqué loolu rek la lay complété. mais mënul remplacer lekk. waaw gars yi nañuy lekk bu baax. di naan ndox bu bari. di moytu lekk lu ëpp. mooy maanaam sunu togg yi. sunu jigéen yi. dañu wàññ diwlin bi. diwlin bëri baaxul wàññ jumbo bi. cafe yu bëri yi baaxul. waaw Assi wax naa ko Touba Mbaye. waaw naa ni wàññ jumbo bi. waaw Assi yaa Touba Mbaye du ñu leen si jumbo bi. waaw ak diwlin bu bari yi. waaw loolu daal moo ñuy xaw a sonal. mais bu weesoo moom wax dëgg yàlla protéine moom lu baax la. lu dimbali yaram la surtout ci wàllu sportif bi. day dimbali ay muscle am. mais dama bëggoon vite fait rek comme en tant que coach nga analysé ma ñaari combat yi taxaw ren entre Balague ak Boignard seen état physique. boo doon wax loolu entre Balague ak Boignard seen état physique noo ko gisee en tant que coach. waaw Balague yi maa ngi koy gis gën naa ko gis nag bët ak bët. mais dama koy suivre si làmb ji si télé bi laa ko mujjee gis. combat bi mujj quoi. waaw par rapport ak combat bu mujj ak Gribodo. vraiment nit la koo xam ne bëgg na lu muy def. man boog jot naa ko xam. gëm na lu muy def bëgg na ko. mais lu ma koy wax rek na gën a góorgóorlu. na gën a góorgóorlu parce que moom tey jii moom dafa bokk ci ñu téye làmb Sénégal. ok kon tey jii yaram bi bu mu xaddi. na gën a defarwaat rek gën a taxaw. mais forme bi des na. waaw forme bi non xam nga des na c' est à dire problème mooy gars yi tey jii dañuy jaaxle ku dagg am ay muscle. ak koo xam ne dafa am masse musculaire. Sénégal dañuy jaaxle lu bari. parce que tey jii am na mbër am na combat yoo xam ne bu ko jëbee. foog mu soxla masse musculaire. mooy ngi gis noonu muscle day xaw a nëbbu. parce que combat yooyu day nekk combat gladiateur. par exemple ku mel ne moom Gribodo man damay dégg gars yi di classe lu ne. mais xam naa ne ni ñu ko préparé du ay tournée yoon yor.
waaw parce tamit de respect aux courses yi leen yor tamit wax dëgg yàlla xam nga foofu tamit c'est à saluer. Par rapport ak Boy Niang boo ko seetee la physique. waaw mais ñoom ñaar bokkuñu corpulence. xam nga Boy Niang Boy Niang de mi ngi nekk ci ak sa montante. moom mi ngi ñëw mi ngi yokk poids am. mais tamit attends toi que ëllëg mu war a soxla benn poids bi. foog tamit mu jël yenn maas yi. jël ko surtout papa Sow. waaw combat bu neex. waaw di nuyu sama ñaari rax sama ñaari rax lañu sama xarit lañu papa Sow moom suma waay la. si tamit wax dëgg yàlla suma nij la. dama leen di wax ne ñoom ñaar moom seen combat bii yàqu woon. donc nañ ko leeral nag parce que combat amateur bu neex la. mais par rapport à seen état physique carrément. waaw papa Sow athlète la. seet naa ko récemment. athlète la mi ngi ci. xam na lu ko war a mën a lancé waa ci làmb ci. ci wàllu wër gu yaramam. mi ngi ci. ci entraînement. gis naa ne mi ngi ci. c'est tamit mi ngi ci parce que MMA boo ci nekkee. war ci war a nekk professionnel. doo bàyyi mu ko entraînement. Gribo doo Ama Bale. boo ànd xale ak mag la de. waaw Gribo doo moom suma nit ci démb la suma xarit la. suma waay la. mais bu buggee nekkaat ci làmb ji. na góorgóorluwaat tuuti. na defaruwaat bi de defaruwaatal maanaam yaram bi na ci concentré waat tuuti gri ba muy dem Espagne di ñëw non wax dëgg neex yàlla bu simee ko da ngay kontaan. waaw Ama Bale moom ñëpp xam nañu ñuy ci yoon parce que da doon préparé combat. def ci lu ne daj ci lu ne combat boobu yàqu mu war a ñëw fii kon moom day dolli rek. day dolli waaw mais gri tamit combat la jógee. dëgg la fa pedoon ay repère mais moom it na dolliwaat ñëw. mais xam nga seen Bale gars yaa ngi ko taxawal na. ah combat bu moom combat bu neex la. deux nga gis wala 3-0. ah non galas ba tolloot ma fumay joxe ay pronostic ci làmb. parce que mbir yëpp sumay rax lañu mbir yëpp sumay xarit lañu. mbir yëpp sumay waay lañu. mais par rapport à état de forme kan nga gis moo gën a nekk si forme entre ñoom ñaar. waaw xam nga Ama Sène xam nga gën a bëre tuuti Bale gars yi moo jóge ci bëre. kon Bale tey ji day yokk rek ñëw. Ama day dabiwaat ñëw parce que moom it dafa jóge si defet waaw. dafaat ñu combat jee gladiateur yi. waaw combat bu neex ñu noonu combat boobu combat leeral la quoi combat boobu yàqam dinaa ko lool yàlla na ci yàlla ñu def ci. non tafaati gis naa ko ci télé bi muy liggéey bu jaar yoon def naa dafa voyagé woon. bombardé tamit mujjee naa gis combat am bii passé. gis nga ba mu taxawee gars yi taxawuñ sax ñoom ñaar lu yàgg. vraiment c' est un gars boo xam ne kooku moom. comme ni ko gars yi tooñee boo maddiyee démb ak boo maddiyee tey benn la. waaw boo maddiyee moom wàllu instant moom kenn du ko jàngal. mais grand fii lañu tëjee ak rëg-rëg ak saa Thiès. waaw combat bu neex. loo wax si combat boobu. combat espoir bu neex. ñaan ñi am jot grand loolu seen état physique ñoom ñaar. waaw ñoom xam nga. ndax saa Thiès moom doo ma laa gis mu nekk lourd boo xam ne day door ay salto day bëri te lourd la. waaw dafa moom yaramam. rëg-rëg gis que MMA bi tamit même chose. rëg-rëg dafa moom yaramam moom it. te gis nga ñaar ñooñu. man gëm naa ne làmb ji day yàgg rek mais seen loxo lay mujj. seen loxo lay tegu. waaw bu ñu bàyyiwul fi ñu teg seen tànk. seen loxo lay tegu ji de. mais foog moom kuy xaar rek. ah foog jël làmb. waaw jël moom foog moom ndax ñaar ñuy bëri la. mais dañuy ñaan yàlla rek que le meilleur gagne. waaw parce que ñoom ñaar ñëpp vraiment ay nit ñoo xam ne. ay athlète lañu quoi vraiment duñ caaxaanee làmb quoi. dëgg la. ñu bàyyi la nga taal doo ba benn. waaw Galas ñu ngi leen di sant di leen gërëm. looy wax si doole xel. waaw émission doole xel moom dama kontaan sax ba mu ñëwaatee. parce que émission la boo xam ne vraiment émission bu defaroon sport Sénégal la. émission bu yëkkati woon sport Sénégal surtout ci côté haltérophilie. vraiment Galas loolu moom dañ koy yàqamtiwaat. nga organisé waat affaire yooyu. compétition yi ñëwaat. compétition yi ñëwaat. non ba xale yëpp wane seen bopp. dëgg la. vraiment lu ma namoon la. te wax dëgg yàlla maa ngi sant di leen gërëm. ci li ngeen ma taamuwaat ñëw ci seet si ma fii suma place. yaa si yaa si yaa waaw gis nga sama jarbaat Cheikh Oumar. ak élage cameraman bi xam nga. waaw xam nga rek moteur bi. saa ñu leen sant di leen gërëm bu baax di leen wax ne ba beneen yoon. waaw lu ci. dañuy jéem rek daal dañuy jéem rek dañuy jéem rek. waaw mais sama gars yi tey li laay ñu doon tey seen émission doole xel sax suñu ganaan aussi Moussa Diallo gis ne waxtaan nañ si protein gis ngeen wax na jëlee si protein protein soo buggee jël nan nga koy jëlee nan ngay def ba doon gaañ si protein waxtaan nañ tamit si làmb gis ngeen tey gars yi li leen di dugal mais laataa loolu di nga tubaab ngay dem YouTube ngeen abonné seen page doole xel ngeen activer poste de notification bi ngeen aimé ngeen partagé.
Di dalam tu kita jadi yang dia, am am, peace.